mbaa yéena nga ca mbir yaa ngay gën a compliqué di gën a doy waar ci réew mi rawatina ci Ndakaaru ak ca Louga Les Échos nañu ñaari dëkk yi nag léegi ay zone rouge lañu ndax ñi amee jàngoro gi ñu ngay gën a taqarnaase ci diwaan yi yéeglekaay bi de démb ak Ndakaaru am na fukki cas ak ñaar yu yees ba tax frontière yi tëj gi nañ koy wéyal ba fanweeri fan ak benn ci weeru mai ci diwaanum Sigicoor ab waay bu amee jàngoro gi te xamul fan lañ ko wàllee ay atam toll ci juróom benn fukk ak ñett moo jaaxal ñëpp ba tax juróom-ñaari fukki nit jamono ji ñu ngi ñu quarantaine Vox Populi ne Ndakaaru nag léegi jiitu na gaay yi sànni karawaas ndax ñi amee jàngoro ki ci réew mi lu ci ëpp Ndakaaru lu ñu dëkk te bu ñu ko xaymaa toll na ci téeméer juróom fukk ak ñeenti nit yu corona fukk ak ñaar ñoo ci dolleeku ci capitale bu Sénégal bi juróom benn yi Yëmbal lañu dëkk yeneen juróom benn yi diggante Grand Yoff Patte d'Oie Parcelles ak Cambérène la ñuy yeewoo yéeglekaay bi ne Sénégal ñetti téeméer fukk ak ñeenti nit ñoo amee jàngoro gi téeméer ak juróom-ñeent fukk wér ci péng téeméer ak ñaar fukk ak benn nekk ci traitement ginnaaw Ndakaaru Louga yéeglekaay bi ne ñaar fukk ak juróom-ñetti nit ñoo corona ca Louga ba tax samp nañ fa ab centre de traitement ngir daloo leen La Tribune ne état bu Sénégal xeex gu mu jóg te diggam ak coronavirus du ci wàññi virgule te lu toll ci ñetti junniy nit ñu ngi ñu quarantaine L'Observateur ne corona bi yebul rek ci mag ñi ndax tout temps kii rawatina bébé yi kon jël nañ seen wàll am na ay bébé yu corona yu amee ñaari at ñett jàpp juróomi at lu jege ñetti junniy nit ñu ngi ñu quarantaine ca Goudiri junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak benn nit la ñu quarantaine source aani district sanitaire bu Ndakaaru Nord ak Yëmbal ku nekk ci ñoom am nga démb juróom benn cas te niki démb Goudiri Louga Mbaaw ak Sigicoor ku nekk ci ñoom am nga cas gu yees démb ci corona bi yéeglekaay bi ne Kaolack Kaffrine Matam Sédhiou Sigicoor ba léegi amuñu benn cas ci coronavirus gi ñu génn ci cas coronavirus yi wax ci beneen cas ci mim réew di Mansour Faye bi ñu dégg séddale ceeb mi ci réew mi laas ne cas dëgg la ci mim réew La Tribune ne Mansour Faye ma ngay gêné Macky Sall ndax la ñu ko nekk muy séddale ceeb bi dara ba dara booloo jeex leeru ci yëglekaay bi jox alintin ne nag daa am ñoo xam ne dañuy profité ci coronavirus bi ngir dugal seen poste ngir seeni mbir baax ba faw Babacar Diop bu judees ni bëgg-bëgg bi leen te mënul weesu li mooy faw Mansour Faye tekki ndombal tànkam Le Témoin ne société civile bu Sénégal ñu nga dankaa fu njiitu réew mi ak i gaayam ndax la ñu bëgg mooy mbir yi leer nañu ba mel ni jant midi ba noppi ñu samp ab comité boo xam ni mooy doxal ci ceeb bi ngir askan wi ñu ko jagleel ñépp jotee ci wal joojo Ndiaye ak mu Ndiaye Cissé fësal seenu mer ak seenu naqar ndaxte nee nañu lañu jëlee lépp jébbal ko Mansour Faye la ñu xamul ana lan moo ko waral yéeglekaay bi ne en tout cas sénégalais yi la ñu bëgg daal mooy mbir yi ñu ban ci laal benn politique te ñépp yi yeeyoo mbir yi jot ci ceeb beeg pat yeeg lépp loo xam ne ndimbal la bàyyi ko ci état bu Sénégal Moustapha Tall mooy président des importateurs de riz ci réew mi ne kafuñu réew ñi te mbir yi scandale dëgg la waa ji mu jël marché bi teg ko ci loxo waa ji kenn xamu ko ci seen géew loolee tax Babacar Diop bu JDS ni la mu bëgg mooy of nag ubbi ab enquête ngir leeraange am ci séddaleeb dund gi ci réew mi ñeneen ñuy sàkku leeraange ci mbir yi mooy waa PUR yéeglekaay yu bëri xëy ñu xamal seenum njàkkare ak seenum xel mu tey ci doxalinu kilifay réew mi waa PUR ne xel mu tey dëgg nag la ñu am ci mbir yi ginnaaw yoreen gu bon bi nga xam ne moom la kilifay réew mi taxawee ci boppi coronavirus waa PUR ne dunoo nangu tey ni ki ëllëg mbir yi ñu koy politiser ba noppi di yëglu ci kanamu askan wi yëpp njombe yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall mu ngi koy def ci réew mi Le Quotidien ne bailleurs yi daal bégunu ndax bu doon seen sago tey ji nag koppane ni jël jébbal ko ñi nga xam ne seenum loxo jotu seen gannaaw moo gën fuuf gën a daal seenum xel ceeb bi ñuy séddale ci réew mi te ñu bëri nag njotees ni ñi ko yooyoo dëgg duñ ci jot yëglekaay bi ne fukki junniy tonnes la ñu séddale jamono ji ci téeméer ak ñeent fukki junniy tonnes enquête ne artistes yi ci réew mi seen mbir baaxatul ci réew mi ndax kenn baatareetul ci réew mi lépp taxaw coronavirus moo fa jaar ñu bàkku jëm ci làmb ji ak suru làmb yëglekaay bi ne Balla Gaye 2 Modou Lo ak Eumeu Sène ñi nga xam ne seenum xam-xam dafa mat jëm ci làmb ji atte nañu leen ginnaaw bu ñu sampee laaj ni kan moo ci dàq bëre ci ñett ñi maam lees ne Balla Gaye 2 bépp moromam buy takk ngemb ci làmb ji du sa morom moo la mën bàyyi ngañ ni Balla Gaye 2 mooy mbër bi gën a complet ci làmb ji mbay ñi ngi ni muy Eumeu Sène di Modou Lo kenn ci ñoom Balla Gaye 2 du sa morom ki dàq bëre ci làmb ji mu ngi jël ndëndam samp ci géew gi nag kenn du moom fëgg dëndam rëg-rëg ni li muy wax dafa leer nañ làmb gi ci réew mi moo fi dàq bëre ku nekk caaroy bi yamu ca ndaxte nee na ko mu bëgg a jàkkaarloo jamono ji mooy raqi Balla Gaye 2 Sa Thiès te nee na bés bu Sa Thiès d'accord ngir bëre ak moom sabar lay maye da ngay seet loolu rek